kon mbokk yi seetaan seen télévision Desk Info TV ñoo ngi leen di nuyu di leen dalal seen émission parole aux experts parole aux experts nag tey dafa am gan gu mat gan ñu di ko wax Pape Djiby Fall mu doon journaliste doon mbokk mu xereñ te sénégalais sawar di suivre émission surtout analyse yi nga xamante ni bi moom lay def tey nag dañ ko invité woon ngir ñu waxtaanee génn góor ku ñuy wax maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy ndax le 15 mooy anniversaire u décès ñu ne woon nag dinañ invité fu mel ni Pape Djiby Fall xam naa dina bett ñu bari sax mais comme dañ koy faral di dégg muy def ay yenn citation bu Serigne Cheikh ñu bëggoon rek laaj ko yenn question mais bala ñu koy poser question dañ koy jox mu nuyoo dañu dalal ko jàpp. Ndeye Top Guèye maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu internautes yi nga xamante ni ñoo ñuy topp ci Desk Info ak émission bu am solo bi muy parole aux experts waaye xam naa dinaa la bett aussi trop wax ne du ma expert sama expertise rek mooy xanaa yëg ne doonaguma expert donc waaye di sant suñu borom bu baax ci fas yéene partager rek expérience bi nga xamante ni am nañ ko ak. taxaw seetlu yi nga xamante ni aussi yàlla suñu borom defal nañu tawféex ñu koy def ci ce grand universaliste bi nga xamante ni tudd nga ko waaye ce grand africain bi nga xamante ni tudd nga ko balaa muy nekk nag li nga xamante ni ñun ñoo amee cerise sur le gâteau muy nekk un grand sénégalais encore cerise sur le gâteau mu nekk un grand musulman su fekkee ñeme nañ ko waxee noonu waaye daal li ñu gën a retenir mooy c'est un universaliste boo xamante ni moo ngi ñuy jëriñ di jëriñ samay morom di jëriñ ñoo xamante ni il se trouve aujourd'hui à des niveaux insoupçonnés te saa bu ñu xëyee Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum mooy seen abreuvoir. li ma koy jëkk laaj comme question mooy noo xamante ak maam Cheikh maanaam noo ko découvrir. su ma xamante pour être vraiment juste su ma benn xarit bu tudd Serigne Mouhamed Mbacke di sëtu Serigne Mame Thierno Ibra Fati ci Daaru Muxti laa dem màggalu nisu Chaaban foofu ci Daaru Muxti ñuy waxtaan di waxtaan may wax ci problématique yu bari ci àdduna bi ba ci yàgg mu ne ma ndax da ngay déglu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ma ne ko man nag du ma koy déglu de mu jël ay cassette jox ma donc moom moo ma xamale ak Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum waaye yaakaar naa ne bu fekkee ne dinañu seetaan yaakaar naa ne léegi xam naa ne man maa ko ci gën a xër daal waaw di sant bu baax depuis boobu aussi bàyyeetuma ko ba démb ci guddi bi may tëdd ci guddi mooy sama livre de chevet moom laa mujjee déglu démb ci guddi bi may tëdd. li ñuy bëgg xamaat rek ginnaaw bi mu tontu question boobu xam nga sëñ Cheikh dañuy wax ne c'est un homme multidimensionnel xam naa peut-être boo li nga dina bokk ci li ngay jàngat sax wax ne côté dimension yi mu am côté littéraire poète la agriculteur la ñuy lim di lim yooyu noonu yow ban jàngat nga ci am par rapport ak dimension yu bari mooy li ma wax léegi dafa accéder à l'universalité xam nga nit su accéder à l'universalité di nga ko yittewoo te doo yittewoo confession religieuse am wala confession wala confrérique wala yooyu yëpp da nga koy def abstraction de ça parce que dafay finir par incarner des valeurs universelles boo jëlee tey jii ñun Martin Luther King xam nañ ko di ko yittewoo boo ñëwee Sénégal am na sax jullit yu fi nekk tuddee Nelson Mandela doom waaye pourtant xëy na dañ leen a gën a xamal ñeneen ñi nëbb leen ñi ñu am waaye ñun tey jii ñi ñu am bu ñu la leen jàngalee di nga xam ne ñoom tey nit war naa mën a jóge feneen ci àdduna bi yittewoo leen jàng ci ñoom jëriñu ci ñoom te pourtant du ñu yittewoo seen pas-pasu diine dimension adamique bi rek la ñuy tenir en compte ak jëriñ bi nga xamante ni dina leen koy jëriñ pour jagal seen dund au quotidien loolu mooy xéewal bi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na ko ci doomu aadama yi ci nit ñi d'abord ak ci ñi nga xamante ni tamit yërmande bi nga xam nekk na ko ci ñi nga xamante ni ñooy way gëm yi mais lu mu ci mën di nekk mooy boo defee taxaw seetlu ci déglu ko bu baax yàlla suñu borom dimbali la aussi parce que pour man tawfeex ngay am pour dégg ko dina mën a defar sa dund ndaxte loolu mooy culture mooy li mu tontu woon sëñ Pape Malick Sy bi mu ne ko nan la nit def ba am culture mu ne ko dara ëpp ci solo lecture waaye loo lire nga waxtaane ko générosité boobu ngay entretenir daf lay dimbali te moom culture la lay gën a yëkkati waaw boo déggee mu ne da ngay bu ñu àjjana da nga fay dem pour sa culture mat ne da nga fay mate ji c'est-à-dire que nan lay def moom ba nit ki nite waaw moom loolu mooy kii am te je pense que ne loolu moo ñu fi indi bàyyi ñu fi nit ki élévation boobu su ko amee
après rek multidimensionnel bi ngay wax noonu moom dafa nekk ba pare mais dafa amoon yéene ñëpp dem foofu si wàllu politique si wàllu àdduna Afrique waaye ci wàllu gis nga négritude bi mu ci defoon ni mu amee solo gis nga bu demee UNESCO nga kontaan gis nga buñ la nettalee ni mu gérer mission diplomatique bi mu amoon ci Gamal Abdel Nasser nga kontaan nga xamante ni bu demee du yem ci exercer mission bi nga xamante ni moom lañ fa yóbbu mais dafay wane parce que ci ay naar lañ ko yónni jamono ñu yàgg noot nit ku ñuul am gis-gis waaye ba mu demee lettre ba mu bind réglé na ci compte yu bari te gis nga loolu c'est extrêmement important te ñu war ko cheviller à notre pratique au quotidien mooy li ma doon wax sànq di wax ne ba ci suñu engagement politique pourquoi mu nasax tey mooy on n'arrive pas à trouver les fondements spirituels de notre engagement citoyen et notre engagement politique de notre ci suñu nekkin tout court est-ce que trouver nañ ci fondement spirituel ndax bu ñu ko trouver ci la ñuy xame le sens de notre présence sur terre su boobaa dinañ xam aussi quels sont les objectifs qui nous sont assignés ndaxte ñu bari tey dañu nekk ci faux combat yooyu nag la doon ñu bañal loolu moo tax jamono bu nekk tijji na suñu bët à tout point de vue pour que ñu mën a véritablement nekk li nga xamante ni moom la ñu war a doon. Est-ce que mën nga ñu ñëwaatal si ni mu réconcilier la politique et la religion. Politique ak religion ni mu ko réconcilier à mon sens te je le dis avec beaucoup d'humilité parce que bokkuma ci ñi nga xamante ni def nañu ay recherches ci moom de bokkuma ci ñi nga xamante ni aussi am nañ chance bu màggee ci keppaaram ñooñu xam naa ne muy yéen muy ñi nga xam am nañ privilège boobu man awma chance boobu waaye li ma ci comprendre déjà ki nga xam dafa am fukki at ak juróom-benn bind téere bu amee solo noonu les vices des marabouts à l'époque loolu mooy discernement. loolu mooy artu na leen déjà ne leen bu leen nangu ñu confiner leen ci benn religiosité entre guillemets ba li ngeen war a exercer ci penc mi du ngeen ko def il a compris très tôt que ñetti nit bu ñuy dajee ci sa kanam rek di la déglu nga naan da nga ne dama ni ñu ne am na lu la war ci ñoom responsabilité boobu aussi moo tax bu ñu amorcé les indépendances en Afrique il crée son parti politique avant tout le monde en 1959 déjà il crée son parti politique te loolu li mu si jublu woon rek mooy wax ne alerter ci ne yéen a ngi waaj a def faux départ malheureusement faux départ ba am na parce qu'il n'a pas été entendu faux départ boobu am na en 1960 bi ñuy tabax état du Sénégal exclure ci ñi ñu ci exclure am na en 1962 mooy Senghor ak Mamadou Dia 17 septembre 62 bi nga xam seen diggante yàqu na donc continuer di am ba tey jii boo gisee 59 ans après les indépendances ñu continuer di poser problématique yi nga xamante ni ñoo ngi koy waxtaane tey bokk na ci yi nga xamante ni c'est très accessoire par rapport ak li nga xamante ni moom mooy les questions principales et principielles donc pour man réconciliation bi mu def d'abord mooy lui en tant que quelqu'un qui vient d'un environnement sociologique religieux entre guillemets mu jël tànkam teg koy à ce niveau-là mais il casse les codes dem na ba wax leen ne leen amul benn complexe bu ngeen war a am ci dugg kaso bu kaso jotee waaye li gën a yéeme ci moom mu gën ma impressionné mooy capacité bi mu am ci transcender ay différences yu mu am gis nga mook Senghor ni ñu meloon pourtant daan nañu am ay désaccords mais il était capable de se retrouver sur l'essentiel avec Senghor même après divergence lu mu profonde loolu moo tax ma ne ay bu ñu xamoon ki mu doon kon dinañ ko gën a mën a jëriñoo dinañ ko gën a mën a feeñal moo tax may wax ne Didier Awadi dafay wax ne le patrimoine n'existe plus on l'a dilapidé il faut repenser tout à la base ma ne ko notre défi aujourd'hui c'est de projeter la lumière sur nos modèles qui ont marché et je pense que Desk Info tey jii loolu lay def ma leen ci féliciter di leen ci remercier di ñaan mu gën a tasaaroo aussi. ma dernière question rek mooy am na tam lu mu liggéey ci la relation entre les confréries. waaw loolu tamit def na ci liggéey bu am solo te ci générosité am nga koy xamee encore une fois capacité bi mu amoon ci di citer ñu bokk ci këru diine yépp Sénégal di wax relation bi mu amoon ak ñoom di wax mag ñooñu yaa ngi fàtte ndaje mi nga xamante ni wax na ne ñoom sëñ Bachir Mbacké invité woon nañ ko Kaolack ak ñoom Baye Abdou Kane nee na keroog ndaje moom kenn mësul gis lu ñuy toll nee na sëñ Bachir ne ko wax ñu li ñu doon ci yow waaw nga gis ne loolu déjà responsabiliser nañ ko waaye nangul nañ ko li ko sunu borom defaloon ci jamonoom mooy nekk koo xamante nii nag
dafa xam lii xam la ca des waaw ndax nit c'était un homme d'ouverture te dafa teel a jël sax ay problématiques yoo xam suñu génération la ay questions environnementales aujourd'hui le jeune africain quel est son rapport avec l'environnement? Quel est son rapport avec les étoiles, la lune, l'astronomie, la géologie? En réalité rapport yi ñu ci am yëpp mooy rapport wut xaalis nan laa koy nekkee géologue wala nan lay nekkee astronaute wala nan lay nekkee nangam ngir mën cee defar sama dund àdduna mais mënoo def lecture bi nekk ci ginnaaw. alors que moom boo koy déglu yenn saa yi dafa yëkkati sa yitte ambition bi nga war a am au-delà du matériel loolu moo tax religion ni ñu ko jàngalee am solo parce que détachement la d'abord la religion c'est l'apprentissage de la spiritualité mais la spiritualité c'est le détachement avec le matériel nga comprendre définitivement que le matériel reste un moyen et non une fin donc moom je pense que ne loolu la dimbalee li nga xamante ni moom mooy relation bi ñu war a am à tout point de vue du relation politique rek mais relation à tout point de vue par rapport à tout ce qui nous interpelle au quotidien et loo xamante ni suñu amul influence ci moom gaaw en tant que li ñu nekk ci kaw suuf muy xalifatullahi fil ard loolu dina ñëw am influence ci ñun mu bëgg nag nga jël loolu donte ko waaye bu la loolu moom yow nga maîtriser ko jëfloo ko mettre ko nag au service exclusif de la seule ambition qui vaille mooy li alxuraan di wax ne loolu rek mooy le seul bénéfice zalika fawzul azim muy ngërëmal suñu borom subhanahu wa taala. looy wax ci université populaire bi mu créé c'est-à-dire moom moo fi nekk koo xam ne presque côté conférence. bokk nañu ko njëkk a initié au niveau du Sénégal. dama koy déglu keroog ba ci yàgg ndey topp ma yéemu ci suñu borom ma santaat yàlla ci bi mu amee intelligence di exiger ñu koy filmer muy wax nit ñi di ko déglu ñaar yooyu pour man moom ak Serigne Sambay ñëpp a leen ci amal jukkal mais capacité bi mu amoon moment boobu ci jël en charge des questions politiques sociétales li ñu tuddee léegi faits divers daf ko daan jël en charge parce que en réalité c'est pas des faits divers parce que loo xamante ni moom mooy éclabousser sa société soo ko bëggee jël minimiser ko def ko fait divers mais li ñu naan boo xeebee xawma lan waaw mu lakk la moom loolu daf ko teel a jël en charge donc moom loolu la ñu dimbalee. laaj yan conseil lay jox jeunes yi surtout par rapport ak li nga xam moom la maam Cheikh jàngale. question bi Ndeye Top Guèye question bi mooy ñu gën a bàyyiwaat xel xam nga moom da daan faral di wax ne mag yu généreux la ñu am. mag nag bu fekkee ne dafa am générosité ba def le tout comme doomu aadama dundam dafa gàtt lu mu yàgg-yàgg dafay jeex mu def le tout ba bàyyi la fi loo xamante ni cordon ombilical lay nekk sa diggante ak moom loolu doo ko négliger donc conseil aux jeunes mooy jamono bu nekk jox na la ay viatique yoo xamante ni da nga ko war a cheviller à ta pratique mais def ko sax livre de chevet pour mu mën a defar sa dund parce que du ñu mën a appréhender mukk l'avenir loolu dañu comprendre les enjeux du moment le curseur sur les véritables enjeux du moment mais loolu it du mën a nekk loolu dañu projeté wu pour xam li nga xamante ni moom moo fi xewoon li ñu fi defoon parce que Sénégal tàmbaliwul tey li ma wax ne Sénégal tàmbaliwul 1960 avant tout cela loolu am na léegi nag ki nga xamante ni war nañ ko jàngi ku ci mel ni Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum nekkoon na li ñu nekkoon na ko loo def na ko comprendre nga ngir doomu aadama dundam mën a am sens nekkoon na étudiant nekk na entrepreneur nekk sax entrepreneur social xam nga tey aujourd'hui on parle de l'entrepreneuriat social mais nekk na entrepreneur social fi mu dëkk it xeex na exode rural parce que fi mu nekk foofu la mooy boutique boobu muy wax mu ne mook Sidia ne ko ndax dina jarum mu ne ko xaw ma ndax dina jarum dit waaye dina siiw waaw donc dem na bousculer na les multinationales gis nga ni mu def ak Sococim pour wax ne leen te loolu tey foofu la ñu war a dem te jamono ji ñuy wax ne jël nañ lépp jox ko français yi donc nan la ñuy revenir ba sunu champion yi ñu am ñu dugal leen ci multinationales yooyu pour que ñu am ci ñoom aussi le même niveau de risque que les autres donc jàngal leen lu ne tey li ñu war tey mooy ñu dem génne loolu réactualiser ko pour mën ko dund mën ko defee ndax Amérique tey jii boo jëlee seen passeport sax le passeport américain da ngay gis page boo ci tourné da ngay gis ñu def fa de grandes phrases yoo xam qui ont été dites par les pères fondateurs waaw donc ñun rapport boobu il faut que ñu xool ban rapport la ñu am ak ñi nga xamante ni mooy les pères fondateurs ñi nga tey jii par exemple et c'est là où je vais terminer dañuy féliciter wu ci Nelson Mandela di jooy 27 ans yi mu def kaso di ko rafetlu
di def benn mandat bi mu def dal di bàyyi mais ma ne ku mel ni Serigne Cheikh def na kaso tey lan la ñu jàng ci kasoom boobu lu taxoon mu dugg ak ba mu fa duggee lan la fa nekkee ak ba mu génnee quelle était sa posture quel était même son premier discours yooyu c'est des moments importants de réflexion ak nan la dundee moment boobu prison bi sa vie carcérale nan la ko dundee ak ban liggéey la fa def lan la fa accomplir comme mission beneen bi mooy tey jii boo jëlee Mandela toujours dañuy wax ne dafa def benn mandat daal di bàyyi mais Thierno Souleymane Baal bi mu defee révolution Torodo mais dafa def révolution Torodo ba pare mu ne du exercer pouvoir bi daal ne Cheikh Abdoul Khadir Kane ñëwal nga exercer ko kon kay booboo raw bu Mandela. Donc on n'a pas besoin d'aller au-delà de nos cieux, de nos tropiques. On a des gens qui n'étaient pas parce que balkanisation moo tax ñuy wax Sénégal ak Mali ak yooyu c'était tout simplement des Africains. Aujourd'hui l'islam de l'Afrique de l'Ouest a une dette énorme vis-à-vis de El Hadj Omar Foutiyou Tall ndax liggéey bi mu ci def kenn xamul ni mu toll. Est-ce que tey jii ñi ko njabootee ci héritage am gën nañu xamale liggéey bi mu def en Afrique de l'Ouest xoolal mag ñi ñu amoon nan la ñu def ba dem ziyaari yonent bi yan condition la ñu tegoo ba dem ziyaari ko ak au-delà du voyage lan lañu ci namoon lan la ñu indaale ak lan lañ fa bàyyi képp ku ci dem Makka rek aji rek impressionné nga naar yi waaw li Barham Diop doon wax oustaz Barham Diop nee na dafa dem ci toog ci minbar ci kii bi ci jumaa ji Médina nee na waa ji di xutba muy jooy yu métti nee na li mu doon jooy gars yi foog ne xutba bee ko daaneel ndekete li muy jooy moom bu jógoon jël micro bi nee na dina def 10 000 fois lu dàq fuuf li naar bi di def te nee na ki ko jàngal génnul Kaolack muy Cheikh Ibrahima Niass waaw donc li ñu am nañ ko xam bu baax jërëjëf. kon ñu jox ko mu tàggatoo di kontaan ci daje bi guddul waaye dañuy ñaan rek incha allah bala mu yàgg mu ñëwaat defaatoo ñu beneen émission gars yi xam ne moom du politique rek la ma ne moom fu ne lay fële kon ñu jox ko mu tàggatoo di koy joxaat rendez-vous beneen yoon incha allah. jërëjëf Ndeye Top Guèye donc di la sant bu baax di gërëm aussi waa Desk Info bu baax équipe technique bi di gërëm aussi auditeurs yi nga xamante ni yéen a ngi koy topp di ñaax aussi ñi ñu seetaan yépp ñu gën a topp affaire bi waaye doo ci yem boo seetaanee lu am solo générosité sama papa dafa may wax ne ma l'argent diminue à la dépense tandis que le savoir augmente lorsqu'il est partagé donc képp koo xamante ni am nga lien bi seetaan nga ko ak seen rubrique yi ñu am yépp nga partager ko le maximum possible pour que nit ñi gën ci mën a jot ndax bu lu baax comme dañuy propager lu bon tey lu baax it dañ ko war a propager parce que ñaari guerre yooyu rek ñoo fi am entre l'axe du mal et l'axe du bien donc ñuy ñaan yàlla suñu borom l'axe du mal am le dessus sur l'axe du bien am le dessus sur l'axe du mal comme ça su ko defee li ñu bëgg yépp ci kaw suuf dinañ ko am incha allah.